asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan lool ci ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. ñu bëgg a ñëw commencé benn rubrique boo xam ne ñu ngi ko bëgg a tuddee comportement yi sénégalais yi war a changer. tey nag ñu bëgg cee njëkkee benn comportement boo xam ne ñu bari ci ñun am nañ ko te yenn saay suñ koy def dañuy lor seen mbokk te duñ ci xam dara. loolu mooy lan? loolu mooy la fekk nga ñëw ci këru nit ki ne danga koy seetsi te avisé woo ko te yëgaloo ko ne maa ngi ñëw sa kër. seetsi sa mbokk loolu lu am solo la, lu am yiw la, luy defar ay diggante la. waaye ak jamono nu mu tëddee ak jamono nu mu tëradee li gën a rafet te gën a baax te nga xam ne communication may nañu ko aussi mooy jël sa téléphone nga daal di woo sa mbokk bi nga bëgg a seeti ne ko man kat dama laa bëggoon seeti, ban heure ngay am temps, wala kat nga message ko laaj ko ban heure lay am jot pour nga seetsi ko. waaye ñu bare ci ñun tey dañuy jékki-jékki rek ne brusque daal di ne jaraax ne saraax ci këru nit ki, duñ ko yëgal, xamul ne moom dafa am yitte, xamul ne heure boobu dafa bëggoon noppalu, xamul ne te ñaari mbir ñoo mën a am ci loolu. bu njëkk bi mooy nga ñëw ci këru nit ki moom mu làqatu parce que instant boobu amaana bëgg la recevoir ndax ngant boo xam ne moom moo ko xam, te boobaa yow mën nga kaa dugal sax ci mu wax lu dul dëgg parce que mun na wax njabootam wax leen new ma fi, wala mu làqatu, wala daal mu nelawlu te loolu yaa ko yóbbee. ñaareel bi moom mooy nga ñëw moom aussi mu rus bañ laa gàntu daal lay recevoir, te bu la recevoir amaana moom am na leneen loo xam ne waroon na ko def. gis nga daal di ko koy empêcher, nga daal di koy yàqal programme am yëpp daal di chamboulé wu. loolu aussi nekk lu doy waar. loolu nag lépp li koy faj mooy li gën a rafet mooy bu ñuy seeti nit vraiment ñu aviser ko, ñu wax ko ñu ngi ñëw. ñun sénégalais ni ñu dëkkee rus nga sa mbokk ñëw nga gàntu ko te amaana sax yow am nga ay yitte, waaye moom bu la avisé woon amaana du la lor. kon loolu moom mooy jàngat bi tey, loolu moom mooy fàttali bi tey. mu nekk benn comportement boo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi. suñuy dem di seetati suñu mbokku jullit nañ ko aviser. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. bul dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te naga sori fu ñu koy defee. bul dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te naga sori fu ñu koy